ala man ittafaqa al arabu bi aminihi qabla risalatihi wallazi bu'isa li yutamima makarim al axlaaqi sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. bokk julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa di suñu maam di xalifa Cheikh Ahmadul Muxtaar Sëriñ Afiya muy Sëriñ Saliou Mbàkke mu ne bi ngi nuyu njaboot bi yépp tey jiital nag ak cant ak ngërëm jéem ko ci xalif général des mourides Cheikh Mahamadul Muntaxa mu wax ne bis bii rëy gi mu rëy ci moom ak fi mu toll ak li sabab bés bi moo tax bim ci laata séqi benn jéego wala mu génne ci genn kàddu mooy ginnaaw bi ci Cheikh Mamadou Muntaxa àndee ba mu jeex te joxe ci ndigalam mu wax ne ak cantam ak ngërëmam ci Cheikh Mamadou Muntaxa mi ngi koy seedal àdduna bi yépp xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñaan nag la am nee na mi ngi koy ñaanal jotaayu Cheikhul Khadim bii mu toog yàlla na ko fa yàlla yàggal lool te yàgg it yàlla na ko wér gunge te xam na ne it ku bare ay sumb la te sumb bu ci nekk rëy ga rëy na lool waaye mu koy ñaanal nee na mboolem sumb yépp yàlla na ko suñu borom booyee falal ba mu àggale ko ci sagoom ci barki Cheikhul Khadim mu wax ne nag bis bii li tax mu rëy mooy ki ko joxe ki ko waral ak li ko waral dafa mel ne bokk yi njëkk a wax leeral nañ loolu yépp ba daanaka taxut xawut a jar ñu ci jaaraat ku ne xam na li waral bés bi lu mu doon mu wax na nag kon ginnaaw moom mooy ki nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Afiya Mbàkke mu war koo woote te woote ko woo ci ak njabootam te mooy njabootu maam Cheikh Afiya gépp waaye ñoom itam ñu wuy si ko ci nañ ko war a wuysee muy njabootu Afiya gépp di góor ñi di jigéen ñi mooy ñi nga xam ne Sëriñ Afiya dafa meññ seen waajur wu góor ak ñi nga xam ne Sëriñ Afiya dafa meññ seen waajur wu jigéen ak seeni njaboot ñoom ñépp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax lim leen woo te war leen cee woo wuy si ngeen ko ci ni ngeen ko war a wuysee lim ci bëggoon lépp wax na ne alhamdulilahi rabbil alamin waaye mu wax ne ni ko sëñ Mourtala Gueye waxee sànq ñu jiital ci cant yi ak ngërëm yi ginnaaw bi mu boolee njabootam gépp te mooy njaboot Sëñ Afiya yépp ak cant ak ngërëm waaye mu wax ne nag ñu tuddal ko ci ñaar muy sëriñ Abdul Baaxe mu suñu maam sëriñ Xaasim sëriñ bi nee na mi ngi rafetlu taxawaayam bu baax nee na mi ngi koy sant bu baax nee na mi ngi koy gërëm bu baax mi ngi koy ñaanal itam fee mu toog suñu borom may ko fa
lam fa bëgg ca nam ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim mu ne mu wax ni itam mi ngi sant Serigne Moustapha mu Serigne Abdoul Akram ndax nee na moom itam mi ngi ci wetam mi ngi xam la ne moom mi ngi koy déglu fu kàddoom daanoo ci ndigalam dana ko defee nam ko bëggee kon moom it mi ngi séeral ñëpp sant gum ko sant ak ngërëm yu ko gërëm nee na bu tuddee ñaar ñooñu ci njaboot gi ñu yóbbaale ci des ñëpp njaboot Sëñ Afia gi yëpp dal mi ngi leen di sant cant goo xam ne ni ko xolom ëmbee du yomb mu mën a génn ci làmmiñam waaye ñu xam ne rek sant na leen ñaanal leen gërëm na leen waaye mu wax ni itam mi ngi sant nag ci biir njabootu Sëñ Afia gi daayira bii nga xam ne mooy seeti Sëñ Afia yi te ni ko sëñ Modou Mbacké mu sëñ Cheikh Xaas waxe léegi mbooloo la moo xam ne dañoo fas yéene ànd taxaw liggéeyal seen maam Sëñ Afia ci biir njaboot gi liggéeyal woo xam ne mboolem lu nga xam ne kilifa kër gi sant na leen ko ak lu mën di doon danañ ca taxaw liggéey ci bam na leen jërë ngeen jëf kon wet googu itam sëriñ bi nee na yëg na seen taxawaay ak seeni coono yoo xam ne cofeel moo ko lal ba tax yëgu leen ci coono kenn ku nekk bàyyi ne léppam ñëw ànd ci bis bi nga xam ne amul lu ko ëpp mu jàpp ca jàppin woo xam ne ku ne jël nga mbir mi ne sa yëf la te ko xool doxin wi ni mu doxee ni ci daayira bi taxawee da nga xam ne daayira bi wax dëgg yàlla seen taxawaay dëgër na te njariñ li it bari na mi ngi leen di ñaanal nag kenn ku ne ci yéen yàlla gën koo dimbale ba lépp lu daayira bi laaj nga xam ne mbooloo mi ñoo waroon dajaloo def ko kenn ku ne ci yéen yàlla ko suñu borom may kàttanu zahir ak baatin ba mel na moom mën koo def ba projet bii ñuy wax kenn ci mbooloo mi jóg def lépp yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Cheikh Khadim di soññ nag bu baax ni ko sëñ Mourtala waxee sànq seen sët seen doom ngeen def ko muy seen jëwriñ ngeen war koo liggéeyloo te di ko liggéeyloo mu war koo nangu te nangu ko muy sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Cheikh Oumy mu sëñ Abdoul Wadoud ku jàmbaare la koo xam ne dafay takk ndigam fas yéene nekk jaamu soxlay waa kër Sëñ Afia yi te loolu mooy li ko war kon ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm bu baax sant gi ak ngërëm li nag dañ koo boole mu nekkaat ab soññee ci moom xanaa di ko ñaanal yàlla rek moom it yàlla guddal fanam àggale ay mébétam yépp ci sayir ak ci baatin ci barke Cheikhul Khadim sëriñ bi wax ne itam mi ngi sant bu baax sëriñ Fallou Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Bachir ci taxawaayam ak yitteem ak bàyyi xel ci seen diggante ñoom ñaar di sant bu baax mbooleem ñi mu seqal dëkk bi li ko tàmbalee ci gouverneur ak préfet bi ak mbooleem chef de service yi nekk ci dëkk bi te yàlla dogal ndawam yi àggoon ci ñoom waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci bés bi wax na ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dikk na fii saafonteeg moom wan ko ne ko bis bi suñu bisu bopp la lum ci man ci jëf mu def ko kon mi ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal ñoom itam kenn ku nekk fa nekk di fa yëngu suñu borom defal ko ndam ci barke Cheikhul Khadim
di sant nag dëkkandoo yi yëpp itam ndax nañ ko waxee sànq ñoom ñëpp jàpp nañ ne gan yi seeni gan lañu ñu génn seeni néeg jox ko gan yi wëlbati ko waat nekkaat ci berne yi noppaluwuñ guddi noppaluwuñ bëccëg ba bés bi taaroo ni nu raw nuñ ko bëgg woon sëriñ bi naa ne mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax a baax ñoom dëkkandoo yi di santaat bu baax itam soxna yi nga xam ne ñoo takku nekk ci seen ginnaaw tàmbalee ko ci daayira bi ak ñi nga xam ne dañoo nekkaat ci daayira bi te nekk ay bokk taalibe te ñu xam ne kilifa suñ koy wax njabootam njaboot day tàmbalee ci xëy na ci ñi jaboote woo ci moom ci wàllu deret waaye bu dee kilifa gu mel nii nag njabootam ni ko Serigne Modou waxee sànq Serigne Touba li mu yor daf koy jaay sañu ko maye ndax alali yàlla ni ko suñ borom waxe inna laa istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna Sëñ Touba itam li mu yor daf koy jaay ku jënd yaa moom moo tax mu waxoon ne doom ñaar la waladul sulb ak waladul xalb waladul sulb mooy doom ji bokk ak doom ji nga bokkal sant waaye waladul xalb bi nag mooy doom ji nga xam ne dafa xemmeem suñu borom bëgg ku ko wommat bëgg ku ko fam nàmpe mu ñëw ci moom ak pastéef nekk taalibe bu dëggu kooku day dem ba sëriñ bi jur ko ci baatin su ko defee kooka sant rek moo koy wutaleeg sëriñ bi waaye ci njaboot sëriñ bi la bokk ci baatin kon sëriñ bi nee na mi ngi gën a soññaat bokki taalibe yi ñoom itam di leen xamal ne seen jëf rëy na ci moom gis na ko waaye lim leen yéene dafa ëpp ba tax mu gën leen soññaat rek ñu gën a góorgóorlu loolu baax a baax a baax a baax ba lépp lu ñu bëgg ñoom itam seen digganteeg moom yàlla defal leen ko moom it lu mu bëgg seen digganteeg ñu yàlla defal leen ko te mooy rek ñu ànd gërëmante ci kanam suñu borom ci barke yàlla na ko yàlla def ci barke Cheikhul Khadim mu wax na daal ci gàttal bés bi moo ko jàppoon la taxoon mu jàpp ko itam ku ne xam na ko jël na ko itam teg ko ci loxo ay njabootam taxawul nañ ko cënam gën a rafete accident ci mujj gi war na leen sant war na leen gërëm war na leen soññ moo waral jotaay bii def na yëpp sant na buntu kër Serigne Afi yëpp kenn ku ci nekk lim nañ ko sànq amul kenn koo xam ne njabootam teewul fii xanaa kay ku ci mel ne suñu maam Serigne Moustapha mi nga xam ne moom rek ñoo fi des ci waa kër maam Cheikh Afé yàlla leen fi suñu borom gën a bàyyi ñu gën a gudd fan lool te wér Serigne Moustapha mi nga ànd ak Serigne bi jotaay bii ak jotaay yëpp moom itam ku ne xam na ne xëy na yaramam moo ko mayut waaye xolam mi ngi fii ci biir mi ngi ci wetu Serigne bi yitteem yëpp ak xalaatam yëpp ci biir ak ci biti mi ngi koy ànd ak Serigne bi ak njabootam itam yebal na leen fi bi ñuy jóge Touba ci suba ñoom ñoo ànd ba agsi fi muy Serigne Khadim mu wax ko ne ko na ñëw teew fi nekk fi jëmmam ak njabootam gi mu àndal yëpp kon daal gudd gàtt li ñu bëggoon rek mooy gën a feddiliwaat rek ndigalu wala ngërëmul sëriñ bi ndax ndigal li jàlloon na ba noppi ba ngeen defee ko noraw ni mu ko bëggee woon ngërëm rek la ci moo ci des jërëjëf nag ku jëf mag moo ko moom kon nee na jëf ngeen li mu bëggoon ngeen jëfal ko te nu raw nam ko bëggee woon ak nam ko sant woon kon nee na jërë ngeen jëfati ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla nag kenn ku nekk ci ñun moo gën a xam boppam ñu ngi koy ñaanal suñu borom lépp lu yitteem ci zahir ak ci baatin luy bëgg-bëggam ci boppam ak ci njabootam yàlla na ko suñu borom defal na koy njortam
ci barke Seexul Xadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant itam bokk yi nga xam ne ñoo taxaw diggante sappoor ak gendarmerie ak police ak ni ko sëriñ Abdoulaye waxee sànq ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la ko ci war ci taxawaay def na ko ba mat sëkk kon daal sant gi moom du weesu cant rek la woon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp su ko defee ni ko sëriñ Mourtala waxee sànq nag ñu bàyyi leen nag ak ki nga xam ne moom lañ tànnoon ren mu war a ñëw nag màggal guddi gi ci ay xasida te muy ku ko yàlla man loo neex na baat te li muy wax wér na ñu bàyyee ko nag ak li ci des muy sëriñ Cheikh Diop Mbaye ñu koy ñaanal moom itam suñu borom defal ko tawfeex zahiran wa baatinan jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo